Neuvième combat ci digg géew bi mbokk yi deuxième combat spécial journée Diender production bi mooy neuvième combat Petit Baye Fall ñu ngi noonu ndaxtaan di wax ak Kosum ak Boy Baldé waaye Boy Baldé nga ne yor ay sangoram ñoo di ko fas nekk ci ginnaawam waaw di fas waaw instant bi ñu ngi ci dernière débat day dernière bouteille waaw journée Diender production saison 2023 2024 mani bii mooy dernière journée waaw deuxième combat spécial di neuvième combat ci digg géew bi dox ci diggante Petit Baye Fall ak Boy Baldé ma fàttali la li Boy Baldé waxoon Petit Baye Fall ñëwal ma dégg naa la ñu sama man sa jabar loolu la ko waxoon loolu la ko waxoon nee na ko yow sax amoo jabar gel nga am te sama jabar man sa gel léegi dinañ xool ba xam ndax jabarama mën gelam ba xam kan mooy ñuus morom dinañ xool kan mooy ñuus moromam maanaam combat bi nag li ma ci gis maanaam ñoom ñaari ñëpp bu ñu indee li ma xamoon ci ñoom mooy gën a métti grand combat bi de li ñi ay ndaanaan nañ ay gamer lañ ay xeexkat lañ comme bagarreur combat agression la dañuy maanaam combat bu nar a agressif mi ngi ni boo tapetee sa téléphone day des ci digg géew bi mais nag bu dee xeex Boy Baldé moo ko ëpp la xeex Boy Baldé waaw xam nga bu dee Petit Baye Fall moom li sa waay di wax léegi dof la xàmmeewul jaaj ak joor maanaam fi du bari Baye Fall la fi du bari day encaissé day dooroy kuur Malika ngi noonu général bu Malika ak Diender yi ñoom ñaar ñoo war a def face to face nar nga gis ndeysaan xoolal ma général bu Malika dafa sawar bu Malika dafa sawar ngari nee naa leen ñoom ñaar tey ci waxante lañ toll waaye bu waaw tollugu leen ci jëflante wuyul Diender yi ñëw na Diender yi ñëw na général Malika face to face baa ngi noonu waay nan leen waaw ba duñ jëflante fii mais général yaramam tàng na général bi yaramam daa tàng de nee na ko ñëwal ci digg géew bi ko léegi général bu Malika Diender yi lii mooy lam tey journée Diender production dafa neex la ilaha illallah mais Abdoulaye Diakhaté li nu mu ko mënee Abdoulaye Diakhaté nu mu mënee lii jër ñaari xale yi rek boole leen ay ndaanaan lañ la ilaha illallah amateur yi ko bëgg nee naa jëm déeri xale buñ ko tuddal ñaari mbër yoo xam ne naqare amal adversaire daa doon ñaari mbër yu naqaree amal adversaire waaye ñu ngi nii ci digg géew bi ba léegi combat bi dox ci diggante Petit Baye Fall ak Boy Baldé moom mooy neuvième combat de la soirée di deuxième combat spécial journée Diender production arbitre a ngi wax ak ñoom li lamb bëgg ak li lamb bañ stade baa ngi riir ndax ki nga xamante ne mooy général bu Malika ak Diender yi ñooy def face to face ñaar ñu naqaree utal adversaire nañu boole muy combat amateur waaye arbitre bi soufflé na diggante Boy Baldé mooy Petit Baye Fall ñoom ñaar doorante nañ Petit Baye Fall door na xeex na ak Boy Baldé moom nga ma waxoon ñoom ñaar dañuy xeex waaye ma ngay reculer mais digg naa combat ba na ma xam ci ñoom bu dañul maanaam ñu si ko Boy Baldé waxoon dinañ fi ñu sant ñoom ñaar dinañ doorante dinañ xeex ndax ki nga xamante ne nii moom mooy Petit Baye Fall jox na ko coup droite bu dal Boy Baldé riposte dàq ko mu arrière dem ci saako yi combat bi combat la boo xam ni dañuy géem xeex bi moo ëpp bëre bi bu dee bëre bi ñoom ñaar ñëpp dañ koy séddoo maanaam ku ci juum ci ñoom ñaar ci bëre bi da ngay daan Ousseynou Laye production déggoo la nag moo tax mu dégg ndeysaan la chaîne des événements nga ni ma la chaîne de lutte la chaîne des grands sports moom la chaîne d'exclusivité moom moo ànd ak suñu xalaat TV nee naa leen day sàkku seen xalaat ngir seen xalaat bi nga xam ni fu sport woote ma nga fa fu lamb woote ma nga fa nee naa la chaîne bi nga xam ne bay wër ay image yu rafet ay image yu baax boo bëggee seetaan lamb bëgg am exclusivité demal suñu xalaat TV mbokk yi moo leen di may combat spécial Petit Baye Fall ak ki nga xamante ne ni mooy Boy Baldé ñoom ñaar ñu ngi xeex ñu ngi wër géew bi ñu ngi
déglu wante tey duma wante dina am de. nee naa la kaawo mën naa am ci combat bi. waaw. kaawo mën naa am ci combat bi. ndax instant bi mais li ma gis sànq Petit Baye Fall xeex ko Boy Baldé bu deful attention te dama mel ni Petit Baye Fall li mu indi ci xeex dafa doy waar. Boy Baye Fall tey xeexu mbedd la indi. xeexu mbedd la indi xeexu xol ndax daa am lu ko Boy Baldé waxoon. waaw daa am lu mu ko wax. ñoom ñaar ñu ngi xeex. ñoom ñaar ñu ngi xeex. ñoom ñaar ñu ngi xeex. Petit Baye Fall dagg na sengoor yi sànni na. waxoon naa la mooy gën a métti grand combat. waaw grand combat la. waaw combat bi parce que combat spécial la bu doy waar. lii sax grand combat la jël na ko jël na tànk bi. dëj na ko. dëj na ko mu toog. Petit Baye Fall dëj na Boy Baldé jël bu amul benn werante nee naa la Baye Fall la dof la day doorooy kuur xool ko moo ngi nii maa la wax lii. moom ndeysaan moom Petit Baye Fall. waaw Boy Baldé dafa topp xeex bi te xeex bi tamit booy xeex ngay topp nit ki muy arrière day ko sóoraale xam ne à tout moment bu jowalee ku jël sa tànk rek mën na laa daan. looloo waral coup bam lancé si kaw mu sëgg jël ay tànkam. daal di koy tëj da ngaa nax Petit Baye Fall la ñu doon si digg géew bi ndeysaan. nanu ko. loolu la. Boy Baldé lii leçon la da lay jàngal pour ëllëg tu n'as pas démérité jàmbaar nga xeexkat nga borom fit nga am nga sañ-sañ demal defaruwaat. oui c'est le sport. jeex na. lii mooy bootewu lamb lii mooy bootewu sport. amateurs yi kontaan nañ journée Diender production neex na waaye kenn du King Boisson grand combat dox ci diggante Tonnerre ak Tony Junior madame Catalina kenn du yow. boo waxee ba sonn ñu laal la benn King Cola. nga naan. wala ñu laal la benn King li nga xam ni moo di limon mooy bu weex bi rek bu leer nañ ñi. Petit Baye Fall la ngi nii Petit Baye Fall. man loolu la dama gaa jël xool le ku baax dama mën a bëree. macha allah. barke yaa Rasulullah. ñu dégg waxi la Boy Baldé waxoon. nee na la day duma sa soxna. tey nga ñëw duma ko jàpp ko daan lan la. des na xamul des soxnaam ak sama ndaw si. des na Boy Baldé barke yaa Rasulullah Boy Baldé xamuma xam nga ñëw mbër doo ko xam affaire doo ay ngandra doole si yax lay nekk dama ko tey mu rëcc. wallaahi. léegi kan moo bëri ak kan moo xeex kan moo daan yow Sénégal laa ma si kan moo xeex ku dóor fan la ma dóor maa ngi nii maa ko duma maa ko daan yàlla dafay wax bàyyi jëf man du ma pour Boy Baldé quoi booy ñu ma bëgg a raw Mara Ndiaye monsieur ménager Mara Ndiaye mu ngi ni taxaw xam nañu ma war a bëreel Mara Ndiaye xam nga ñu ma war a bëreel mais bëri na ay booy Diop 2 yi ñu may ñu dem ay sama mën nañoo mën a bëri ma ak ñoom ay booy Diop 2 concert yooyu di sant aussi Issa grand Issa maa ngi koy gërëm baax daa feebar bi mais maa tax mu ñëw fii si lamb bi parce que yaa Rasulullah mais kontaan naa seen ñëpp bu mag dëgg neexul non mention spéciale à Diender production surtout Abdoulaye Diakhaté le DG nit ku baax ki xam ne du teg di pression parce que Allah ñu fàll merci lu ma musul defal promoteur laa ko defal 1 million laa ko versé avant ma bëri xanaa maa pare moom laa koy wax ni grand combat ñu ñoo ko gën a siiw sax barke Serigne Touba mais xoolal lépp grand combat ndiwul booy xoolal booy ñu ngi reyante si kaw di xeex di xuloo ngir Petit Baye Fall